mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel tomb bi di xadiisu bis bi. di leen tuubal ci ñàkkoon a dugal xadiis yi fan yi ñu génn. kon bismillah, ñu fas yéene ñëw ci xadiis yi nga xam ne bàyyi woon nañ ko, muy xadiisu fukkeel ak benn, fukkeel ak ñaar, fukkeel ak ñett. incha allah ñu war ci ànd ak sëriñ Abdou Khoudous ibnu sëriñ Abdourahman. bu ko defee ñu àndandoo teewlu xadiis yi comme ni ñu ko baaxoon di defee ci bés bu ne 20h incha allah ñu ànd ci ak sëriñ Abdou Khoudous ibnu sëriñ Abdourahman. tey nag ñu dikk ci ay xadiis yu am solo. bismillah sëriñ Abdou Khoudous, bismillah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel ak benn. wa an abi hurayra radiallahu anhu qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne man xaafa ku ragal adlaja mu rañaan, man adlaja ku rañaan balaxa mu jot almanzila wàccuwaay ba. alaa yëgal inna silaatallahi naka marchandise yàlla xaaliyatun aji cher la. alaa yëgal inna silaatallahi naka marchandise yàlla aljannatu mooy aljanna. raahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. xadis boobu abu hurayra moo ko nettali, yàlla ko yàlla doole gërëm. moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxam ne koo xam ne tukki te ragala yeexa yegg fa mu jëm daa war a teel rañaan, teel a xëy. bu teelee xëy rek te dox bu baax a baax, balaa yàgg du guddee dana àgg fa mu jëm. mu ne nag marchandise yàlla nag dafa cher lool. yàlla li mu yor di ko jaay day lu cher, yëmbut a am. mais marchandise yàlla moomu nag mooy aljanna. di teel a xëy daal di kër di sonn ci jëf ju baax ju sell, te bañ caa xeeb dara, bañ caa naw dara, moo la jotal ca marchandise yàlla mu cher moomee di aljanna. kon daa bëgg a misaale rek ne kuy tukki te farlu lool, teel a xëy lool di dem, mën naa bañ a naaje. da bëgg a misaale koo xam ne daa bëgg a jot ci li nekk fa yàlla tam cher lool, jafe lool. kooku faaw rek moom it mu ànd ak farlu, di teel a xëy, farlu ci lu baax, lépp lu baax rek mu nekk ja te bañ caa xeeb dara. day firi maxnaam adlaja, moo tax mu ne wa adlaja bi iskaani daali wa maxnaam saara min awali layli, mooy teel a jóg ci biir guddi gi di dem. kooku moom mën naa teel a yegg fa mu jëm, bu xëyee rek mën naa yegg. waaye nag wal muraad ak tashmiru fi temps, la mu jublu fi ne mu mooy farlu bu baax ci jaamu yàlla. daa bëgg a misaale woo farlu ci aw yoon rek ba àgg, la bëgg a misaale ci farlu wogu ci jaamu yàlla ba àgg ca marchandise yàlla moomee di aljanna ba jot ca. wallahu aalam. ñu dikk ci xadiisu fukkeel ba ak ñaar. xadiisu fukkeel ba ak ñaar moo di 12. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi, gannaaw nuyoo bi siyaare bi, ñu ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñaar. daa tàmbalee wa an Aïcha radiyallahu anha qaalat wax na sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul wax ne yuxcharu def na pang annaasu nit ña yawmal qiyaama ci bis penc ba xufaatan ñu way fandaañu, xuraatan tey way rafle, xurlan tey way ñàkk seeni buñaŋ. xurlan mooy koo xam ne daa xaraful, maanaam bu ñu xarafee xarafa day dellu, dañuy ñëw ci maxnaa mi. qultu ma ne ko yaa rasulallah yonent bi yàlla bi, ar rijaalu góor ña wan nisaa ak jigéen ña jamian boole seen
yanzur di xool baaduhum lenn seen ila baadin jëm ci lenn xaala mu ne yaa Aïcha al amru mbir ma ashaddu moo gën a tar min an yuhimmahum ci mu leen yitteel daalika loole wa fi riwaayatin al amru mbir ma ahammu moo gën a yitteel min an yandura ci muy xool baaduhum lenn seen ila baadin jëm ci lenn muttafaqun alayhi. Aïcha yal na ko yàlla doolee gërëm mu ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo liggéey yàlla day dajale nit ñépp ka njëkk ba ci ka mujj te nag nañu génn woon ci seen biirum ndey rek noonu la leen dajalee mooy ba ñuy door a judd nañ meloon noonu la ñu meloon duñu sol dàll duñu sol yére duñu sol dara maanaam lu jóge woon ci yow sax day delluwaat ci yow mel ne ko xarafoon xaraf ba day delluwaat mel ne ba mu xarafagut dañuy waxtaan naan ba ci jigéen sax koo xam ne ànd na ak góor sax boo liggéey day mel ne ku musta ànd ak góor day dellu mel ne meloon xaayi sa ne ma ne ko yonent bi loolu moom doy na waar di góor ne jigéen ñi nu ñuy dajaloo di xoolante yonent bi ne ma Aïcha day bu ëllëgee mbir ma dana tiis ba kenn du tal loolu kenn du tal xool sa morom góor ñaa jigéen ñi la ñuy jaxasoo du ñu sol dara mel nañ meloon du tax na kenn tala moom xool moromam waa kenn di lijjanti kenn ne ko mbir ma tiitaange ja moo gën a tiis ñuy xoolante. xadis boobu moom day wane ne kon bu ëllëgee ñëpp rek ñooy maase ci du ñu sol dara mel nañu juddoo woon waaye am na beneen xadis boo xam ne ñu ci saxiixu Muslim yonent bi leeral dafa ne bu ëllëgee ka ñu njëkk waddu jox ko lu mu sol mooy Ibrahim moom yonent bi doon cee tege sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon képp koo xam ne aajowoo na ñu waddu ko daañu ko waddu ci kam na mu aajowoo. daa bëgg a leeral baat boobu rek ci suuf mu ne xurlan bi dammil xaynal mu'jama mooy ay xayra maxtuuniin mooy duñu xaraf rek ñu ko waxoon léegi kenn ku ne na mu juddoo woon rek dañ koy delloo mel noonu. am na ñu koy déggee sax ci wax yàlla ne kama bada'na awwala xalqin nu'iiduhu ci mujjug suuratul anbiyaa. ñu dikk ci xadiisu fukkeel ak ñett. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñaar wala fukk ak ñett man dañuy dugg na ci baabu raja bunt bi tàmbali woon dafa jeex ci baabul xawf. baabul raja mooy bunt bi yaakaar yàlla dañuy daa jël foofu baabul xawf ba mu jeex mu bëgg indi baabul raja. baabul xawf moo doon buntu ragal maanaam jaam bi na mu war a ragal yàlla ak na mu war a tiite ci boppam. baabul raja nag mooy na mu war a yaakaare yàlla loolu boo demee ci alxuraan noonu la tëdde day indi ak xupp fee gu métti indi fee ak bégle goo xam ne day indi ak yaakaar. xadiis yi noonu la tëdde nga xam ne kon jullit bi daa war a boole yaar yëpp daa war a boole ak ragal yàlla lool ragal mbugalam ba du def benn bàkkaar di wattandiku bàkkaar kenn kàttanam ngir ragal ga. waaye nag ginnaaw jàdd mënta ñàkk nag faaw nag moom mu amee raja maanaam yaakaar yàlla rafet njort ci yàlla bañ a naagu ci yërmande yàlla ak njëggalam benn yoon nga xam ne raja googu moo koy indil fu mu defee bàkkaar rek daal di tuub fa saase rafet njort ci yàlla lool. loolu daañu indi sax ci nu yaatu nu leen jullit bi war a boolee. alxuraan moom day leen boole ba tàyyi ndax bam ne falaa ya'manu makrallahi illa alxawmul xaasiruun waxaat ne innahu laa ya'asu min rawxillaahi illa alxawmul kaafiruun ak inna rabbaka la sari'ul iqaab wa innahu la gafuurun rahiim. soo yaar yooyu nii sësal la xam ne kon boole xaw ko war a jaa moom daa mënta ñàkk moo tax ko mu sësale yaari bunt yi ci téere bi. di njëkk nag alxuraan ji qaala wax na allahu yàlla taala kawe na kul waxal yow Muhammad
ne yaa ibaadiya yéen sama jaam yi alladina ña nga xam ne asrafu ëppal nañu ala anfusihim seen bopp laa taqnatu bu leen naagu min rahmatillahi ci yërmande yàlla inna allaha naka yàlla yaxfiru dana jéggale addunuba bàkkaari jamian boole seen innahu naka moom huwa moom alxafuuru mooy jéggale waa kon ba rahim te yërëm waa kon ba laay boobu la ci njëkk indi kooku mu ngi ci suratu zumar suñu borom ne Muhammad waxal ne yéen sama jaam ñi nga xam ne dañoo jéggi dayu lool ci ak mbona ko bu yees ak def lu ñaaw lu mu tax ngeen naagu ci yërmande yàlla déedéet bàkkaar yi bari lu ñaaw te fi bari bu mu tax ngeen naagu ci yërmande ndax yàlla kat day jéggale bàkkaar yëpp la mën a jéggale dañuy wax naan bokkaale rek lëlu jéggale lu may jaam bi da ko tuub mu doo ko koo jéggal waaye beneen bàkkaar bu mu man doon lu mu rëy rek yàlla mën na koo jéggale ci lu dul jaam bi di ko tuub mën na koo jéggale ci kaw mu tuub ko ci kem na mu ko soobee rek waaye bokkaale rek lëlu jéggale lu may jaam ba da koo tuub daal ni la ko innahu huwal ghafuur rahim yàlla moom ku mën a jéggale la ku bari yërmande wa qaala taala wa hal yujaaza ndax def na fayante illa al kafuuru ndara ab weddi waa kon ku weddi yàlla loolu laay bu yaakaaru la borom ci suratu saba daa am nu mu tudd wax mbuugal moom leen mbuugal ne daalika jazaynaahum bima kafaru ñooñu kat weddi gi ñu weddi yàlla moo tax nu fay leen mbuugal mi leen teg ci àdduna mën a ko war leen a mbugalaat ëllëg mu daane la laay ba wa hal yujaaza illa al kafuur ne nag mbuugal mu metti moom ñu fayantoog ñoom mayuñ leen dara loolu ku weddi yàlla dong lañ koy def lañuy fayantoog moom noona waaye ku gëm yàlla deesul fayantoog moom ak moom noona loolu kon yaakaaruma wa qaala taala inna naka nun xad uxiya wax yoof na ilinaa jëme ci nun ne àndal adaaba nekk mbuugal ma xalaa man war na koo xam ne kaddaba weddi na wa tawallaata mu dëddu ak jub loolu mu ngi ci suuratu Taaha Muusa moo ko wax moo nettali ne ñun kat yàlla danoo wax yu ne ñun yonente yi ne mbugalum yàlla ma ngay daanu ci kaw koo xam ne daa weddi yonente ba yàlla yónni ci moom da koo weddi wan gannaaw diine kooku la yàlla mbugal wa qaala taala wa rahmati wasi'at kulla shay loolu mu ngi ci suuratul A'raaf borom ne sama yërmande xajoo na lépp daa yaatu ba xajoo lépp laay yi nag moom daa bari lool laay yi indi ak yaakaaru moom daa bari lool mu ñëw ci xadiis yi wa an Ubaadata bni Saamit radiyallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne man shahida ku seede ne annaka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla wahdahu moom rek laa sharika déet jenn aji bokkaale la di ko ñeel wa anna muhammadan te naka muhammad abduhu jaamu yàlla la wa rasuluhu te ab yonentam wa anna xiisa naka xiisa abdullahi jaamu yàlla wa rasuluhu ak yonentam wa kalimatu ak baatam alqaaha sànni woon na ko ilaa Maryama jëm ci Maryama wa ruuxun te ak ruux minhu ci moom te wa anna aljannata naka aljanna xaqun dëgg la wa anna naara naka sawara xaqun dëgg la adxalahu mu tàbbal ko allahu yàlla aljannata àjjana xalaamaa ci kaw laa xam ne kaana nekkoon na nga xamal ci jëf muttafaqun alayhi ka tudd Xubaada ibnu Saamit yàlla ko yàlla doole gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ku seere ne day yàlla rek kay buur moom rek amul kenn kuy bokkaale moom nguuram gi seere ne man mii di Muhammad ndawul yàlla jaamum yàlla la di ab yonent bu mu yónne bu dee nag ab catholique nga xam day jàppe Xiisa yàlla ba doomu yàlla ba mu jàppe Maryam soxna si yàlla ba yàlla bu dugg ci lislaam day seere ne Xiisa kat day seere ne
amul benn buur bu dul yàlla moom dong nga yàlla Muhammad ndawul yàlla yàllaa ko yónni Iisaa it jaamu yàlla di ay yonent bi yàlla rek Maryam it ab jaamu yàlla la bu yàlla sàkk def ko tànn ko muy jigéen ju baax a baax daal di yebal Jibril bu ëf ci moom ak ruux bu ëmb Iisaa mu judd loolu lay catholique bi di fas bu dugg ci lislaam mu ne lii nag ku ko fas te gëm ne aljana dëgg la lu am la mu gëm ne sawara dëgg la lu am la yàlla tàbbal ko aljana ak lu mu mënoon a jëf nag ci àdduna yàlla dina ko tàbbal aljana nga xam ne loolu du dàqoonteeg li ñu waxoon naa ab jullit moom mën naa jaar sawara waaye du fa sax su fekkee daa def ay ñaawteef yu bare bare dana fa jaar nu fóotal ko bàkkaaram ak ñaawteef yi waaye faaw rek àjjana lay mujje ko gëm lii nu wax nii xadis ba muttafaqun alayhi la Buxaari ak Muslim daje nañ ci fi riwaaya li Muslim man shahida ku seede am naka lañ bir laa ilaaha mu benn buur illallah ndar yàlla wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi ndawal yàlla xarama mu xaraamal allahu yàlla alayhim aljannat annaara sawara Muslim benn riwaaya bi da ko indee ne ku seedale yàlla rek ay buur man mii di muhammad ndawal yàlla kooku yàlla dina araamal ci moom sawara wala ca beneen nettali bi kon mayees na ko fa dugal waaye du fa sax dàkk-dàkk moom yàlla dana xaraamal ci moom mu sax dàkk sawara nga xam mayees na ko fa dugal rek fóotal ko ñaawteefam yaak bàkkaaram ya tàbbalaat ko aljana waaye du fa sax. kon mbokk yi yooyu mooy xadis yi nga xam ne moo fi jotoon a jàll muy xadisu fukkeel ak benn fukkeel ak ñaar fukkeel ak ñett ñoo ngi leen di dig daje ba ëllëg incha allah ci sunu yeneen i tomb incha allah comme ni ñu leen ko waxee rek di ngeen ko xadisu bis bi moom di ngeen ko am bés bu ne incha allah ñu ci ànd ak sëñ Mamadou Koudous di ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo yi tamit jaa ngeen def ba ëllëg incha allah.